Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. ndigal li mooy sëriñ bi nee na ne ñëpp ñëw toog ci base bi sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Bassir moo egg ci jataay bi ne ñëpp ñëw toog. عليه في حسبي كل بكلا واغفر لنا وافنا بافر تكون في الدارين خيرا واغفر لنا وافنا بافر تكون في الدارين خيرا واغفر لنا وافنا بافر تكون في الدارين خيرا ولكن كل مسلم ومسلمة ومنا يا ربنا ومنا يا ربنا ومنا يا ربنا وسلطان إنما معك وقال يوم القيامة ومنا يا ربنا وسلطان إنما معك وقال يوم القيامة جاي كريما شر الأمراض وأبى المقوم والأغراض محمد تبيبنا الأمامي المبين الرعاب والألقام وسلم أمريكا وسلم وآله وأصحاب الكرماء معنى المقول بالله معنى المقول بالدعاء وفي المريض بالذكر وإناس وإناس شبع وفيدا يا من يروح يا من يروح ودفع كل داي فلا تعارف ولا بسراي يا من يروح ودفع كل داي فلا تعارف ولا بسراي ودعو عليه في المساعي والسبب وامسا فلا تغرب ولا بسربنا وجاء المساف شبع عليه ربنا كما ساف Abdoulaye Mbacké kaddu bu jibee ci barab bi bu toll ni Serigne Saliou Mbacké jumaa ji fan yi nga xamante ne moom lañu teg xel wi ci ndigal la ko tegee kon lii école yi fi nekk Serigne Mourtala Mbacké ci kaddu ci ndigalam lañ ko fi sampee bu dikkoon na fi kon jeetaay bi loolu moo tax suñu yaakaar gën naa dam ndax Serigne Cheikh xëy na sax kaddu yi jeetaay moo xat yitte yu bëri waaye waroon naa gën a yaatu nii ndax dañoo seqal say mbokk taalibe yoo xamante ne ñooy joxe addiya sa kër doon ay jàmbaar lool ku mel ni Moussa Faye bi ñuy waaj def bii jokkoon nañ ci yu yaatu déggante ñu noonu téléphone ak yow waaye nag lan ma wax ak li fi jaar dépôt nag lan ma wax mooy lii de du sama jubluwaay waaye comme que si plan la sañu koo bañ kon day firndeel ne ki doon jot li kàddu yi wax bi mu wax ne lii doonu sa jubluwaay loolu laay firndeel Mbàkke Bal
ñoo ngi lay ziar bu baax te day jël lu baax ci kàddu yi ñekkati xëy na nopp bi sax waxtu jot na bisimilah bon bisimilah ñu defar wala ñu yegg Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh